salaamaaleykum gars yi siyaar naa leen comme yéen ko gisandoo Berwin na day maye bonus bu dem ba 130 000 pour nga am compte bu normal compte boo xamante ni doo am problème retrait doo am problème dépôt dama leen wan tey ni ñuy def ba am ko application moo Xbet ñoo yem lépp ñoo ko nduroo incha allah dinaa leen wan ni ñuy def ba am dépôt da ngay dem inscription boo demee inscription après nga dem par téléphone boo demee par téléphone si kaw fii da ngay bind sa numéro téléphone comme sama boss 77 154 24 21 après nag boo paree ci numéro tam nga ñëw code promo nag daa am solo mooy tax nga mën a am bourse bu dem ba 130 000 fan seen ngay def mooy code promo bu baax bi tout en majuscule boo paree da ngay coché case bi ba mu verte après nga coché beneen bi ci suuf ba mu verte nga mën a am sa compte bu normal compte bu amul benn défaut compte bu fiable nga mën a def sa dépôt am sa kii léegi dama leen wan nu ñuy def dépôt pour mën a am léegi ngay dem ci plus bii nii boo defee ci plus bi dina la yóbbu fi ñuy defee dépôt am na Orange Money am na Wave léegi boo bësee da lay yóbbu léegi nga wàcc ba Wave boo bësee Wave mu ñëw ni après nga bës fi am 1000 francs bi nii pour nga def sa montant bi nga bëgg comme par exemple 5000 après nga bës confirmer boo bësee confirmer dina ñëw nii après lii ma lay laaj nag da ngay remplir Berwin bi da ngay laaj sa tur ak sa sant sa kii ak numéro téléphone ci suuf boo bëggee Orange Money tamit noonu ngay nga bës Orange Money bu ñëwee nga def montant bi fii def confirmer boo paree tamit lu mu la laajoon la lay laajaat email name last name ak sa numéro téléphone boo paree rek lu vert ngay bës make paiement mu mën a ñëw nga mën a jot sa bonus am compte bu fiable te dootoo amati benn problème mu dépôt ni retrait